bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin mbokk yi noo ngi leen di nuyu di nuyu bokki talibe yi déglu ñëpp di ñaan yàlla it mu defal nu ak dégg ak mu jariñ ci biir loolu it defoon nañ ay waxtaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak tënk ci ak gàttal waaye bi ñu ko gàttalee ginnaaw bi gis nañu itteel gu dundub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel nit ñi ba tax na damaa xalaatoon ni bu ma ko mënoon a gën a yaatal bañ koo tënk mooy gën ndax yonente bi sa àdduna mooy su ko tënk ndax ci moom rek la ñuy sukkandiku waaye ci biir loolu lépp it nag itte yu bari yi dama gàllankoor ba taxaw sax gëstu ko def ko xaw na maa te kon bu ngeen ñëwee sàkku bëgg-bëgg boobee ci man loolu war naa leen cee delloo njukkal ak cant dëgg la sax lu ma def gëstu ak lu ma ko yaatal rek dund bi yonente bi dafay géej te géej moom suñ ñëwee def ci suñ kàttan gépp it du sore ku yoroon askoog ñëw di tànk kon lu mu mën leeral ci dund bi yonente bi noonu rek laa ko jàppe kon xanaa dañu ci leeral lu toll ni li jàppandi ci ñun lu toll ni li teew di ñëw yàlla mu doon njariñ lu yaatu ci mëndu islamique bépp rawatina ci yoon Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu xatu waxtu bi nag ak xat-xati jamono tax na lu bari ci ay war-war yu war doomu aadama bi mënu koo def li doon ay warteef ci moom sax du ko mën waxuma la nag di ca dolli leneen loo xam ni ay mustahabaat lañ koy jàpp waaye nag bi may nattable ak naan tay ak ëllëg suba ngoon ba waa daara Hizbut Tarqiyyah ñëw sàkku ñu taxawaay boobu loolu ak cant la sama diggante ak ñoom ñu leen ci sant bu baax fas ko yéene mottali di ci ñaanit ndimbalul yàlla di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni lu ñu yëngatu ni rek liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam moo tax di ci yëngatu yàlla moom dappay buur benn buur la mu tànn ay yonent daan leen yónni ñu yëg leen nguur yàlla boobu di ko leeral ak di leeral nit ñi yëpp ni yàlla benn buur la bopp moom lañu war a jaam waruñu ko bokkaale ak kenn yonente yi nag dafa dem ba mottulee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi taxaw akuk farloom ak i coonaam ci jubal mbindeef yi di jihaad ak ñi wedd yàlla ba jantub ngëm fenk ci àddina bépp leeruk alxuraan it tasaaroo fépp ñu dëkki ci dëkki taax yi ak dëkki àll yi ñëpp di leerlu ci leer googu ba bëgg-bëggub yàlla leer nañ ci kanam nit ak jinne lépp ci kaw taxawaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ñu tànn ci bani àddina bi mu xamee nag ni nit ak jaam mënta am ak taxe mukk muy tey ba ëllëg mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo wax ni man yutii rasula faqad ataa allah wax na ne wa man yutii illaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa dalika al-fawzu al-azim dañu wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhin kon loolu danañ ci dégg ni ku topp yàlla akub yonentam danañ ko tàbbale aljanna te loolu mooy taxe bi gën a mag ci taxe kon mooy yàlla ak yonente bi jéggi frontière yàlla ak yonente bi danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyati topp yàlla ak yonente bi kon mooy taxe nit ki ci adduna ak alaxira mooy mucc nit ki ci adduna ak alaxira ndax yàlla dafa bind doomu aadama bi ngir mu jaamu ko ni mu waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun te jaamu yàlla mi ngi amee ci topp yàlla topp ab yonente ak jaamu yàlla mooy lu war ci alquran mbaa ci sunna mbaa mu doon lu ñu sopp ci alquran mbaa ci sunna waaye lu dul loolu ak réer rek lay tekki ba tax yonent bi wax ni képp ku jëf joo xam ne dara suñu mbir nekku ca
jëf joojee donte ak jaamu yàlla nga ci jublu danañ la ko delloo yàlla du ko ittoo waxaat ci xadiisu ku ñuy wax Irbaad ibnu Saariya radiyallahu anhu wax yonte def na waaraate woowu suñuy xol jàq na ci suñuy bët sotti ci ay rankoñ ñu ne ko yonente bi dafa mel ni sa waxtaan wi di waxtaanu kuy tàggoo la dañu bëgg nga dénk nu mu ne ñu dénk naa leen dégg ndigal ak topp ko ak ku leen mën a jiite daal di wax ne ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashidun di wóotu da ngeen ko téye bu dëgër dana wax ci benn xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax yàlla ngeen ji gën ci njub ji gën ci njub yi mooy njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni li yées ci mbir yi mooy yañu sos te mooy ay biddaa daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la te biddaa ak réer lay tekki te réer gu ne ci sawara la jëm bi ñu bëggee nag topp sunna si yonente bi ak i jaar-jaaram ak sunna saxaaba yooyu mu wax ak seeni jaar-jaar loolu yi mooy itteel gu siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ab jullit kon ci biir loolu la ñuy gëstu fekk nañ borom xam-xam yi gëstu woon ci gëstu yu bare bare judd ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan nañ ci waxtaan ci aw askanam ak ay turam fam jaaroon nam doon nampe ak faatu way juram bu jigéen yar gu ko maamam Abdul Muttalib doon yar mu jóge fa jaar ci baayam bu ndaw muy Abu Talib mu yar ko tukki ba mu tukki woon Saam fekke gu mu fekke woon xarbul fijaar ak fekke gu mu fekke li ñuy wax xelful fadul ak nu mu daan doxe jëkk nubuwa gi di ñëw ci moom ak nu mu dencee soxna Xadija ak atteloo buñ ko doon atteloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ñuy tabax kaaba gi ak la mu daan liggéey jëkk nubuwa gi di ñëw li lépp ay point la yoo xam ne buñ ko seetee mat na fukki point ak ñeent yooyu dañ ko gàttal la nit ñu jaar ci boo defee ak déggin dañ cay am ndax li ci dina dafa am lu tax mu wax ko kon askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci turam mooy kan mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib Abdul Muttalib moomu doomi ku ñuy wax Hashim di doomi ku ñuy wax Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Xuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnaan ibnu Udad yonente bi moo leen def bu masaan lim ba ak si foofu yi danaan wax ni kadaban nassaabuuna askanekat yi nag fen nañu kon ñu xam ni léegi ñu xamee ci ni kon li tàmbulee ci yonente bi ba ci ñaar fukki maam boobu ak benn loolu moom ku ko nett li nga lu wér waaye nag jàll gi moo dul am sukkandiku waaye bu leer moo tax ñu yem foofu ndeyam di Aminatu bintu Wahb Amina bintu Wahb Wahb ibnu Abd Manaf bun Zahra ibnu Hakim mooy juróomeelu maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonente bi maamam yëpp ay tànneef lañu woon ci tànneefi arab yi lañ mës a bokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay tur la ya mënta la bokkut ak Muhammad ndax Ahmad ci la annabi rasulullah almaaxi wal aaqib wal muqaffa wa nabiyu rahma nabiyu tawba nabiyu malhama alfatix wa taaha wa yaasin wal mustafa wal rasul wal nabiyu al ummi wal xaasir am na yeneen tur yu dul yooyu ndax am na ñu koy lim ba ci ñaar téeméeri tur téere boobu ñuy wax muqaddamatul xidma sëriñ bi tudd na ci lu bari ci turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne kooku doon wàññi war naa mën a àgg ci limu ñaar téeméer juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tombub ñaareel bi Abdullahi ñu doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ñi baayam gënoon a fonk muy Abdul Muttalib da ko soppoon lool dencal ko Amina bintu Wahb
Amina bintu Wahab moom ñu ko dencal mi ngi bokk ci ñi gën a tedd ci ñi la Quraysh bi ñu ko dencalee moom am na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu ñëwee bu mu ko ëmbee diir bu gàtt la am Abdullahi génnoon di defi am commerce ca Yasriba foofee fa la faatoo ñu denc ko fa moom Abdullah foofa la ay nijaayam dëkk ci Bani Adi ibnu Najjar Yonent bi mu ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom kon Yonent bi nekk ci biirum ndeyam la baayam faatu baayam bi mu faatu mu ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom ñu denc ko foofee ca Yasriba te Yasriba mooy fii ñu tuddee Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba ñu jur jëmm ju tàdd jooji ñu ngi ci bésub altine tolloo ak fukki fan ak ñaar ci weeru Rabiul Awwal ci at mi ñuy wax atum ñaye xamul fii atum ñaye nag dafa doon xew-xew bu siiw bu amoon solo ci arab yi moo tax ñu di ci taarix ndax dañuy wax ni Abraham dafa doonoon liggéeykat bopp buur bi dëkk Éthiopie moo ko tegoon Yaman di ko fa liggéeyloo mu doon fa jaraaf di ko fa nekkal moo dafa amoon xalaatum ni danaa tabax benn église boo xam ne église boobu bala nga bàyyi aj bi arab yi aji ca Kaaba ga danaa ko wëlbati indi ko foofu ci église boobu ngir di sàkku ngërëmul kilifaam ko ci Éthiopie bi mu tabaxee église nag ba bàyyi fekk am na ci arab yi ku déggoon kàddu googu mu wax loola naqari ko ak donte sax booba diine islam ji ak seegul waaye Makka ak Kaaba gi lu arab yi war naa dama fonk la naka jëkk bi mu déggee kàddu googu kooku wax ni ko danaa la tabaxee église ba moo waxee danaa soppi aju arab yi mu jëm si fi bi ko arab ba mu dégg daal moo ko naqari bi église bi àggee ba mu defar ko ba mu rafet mu dem taqal fa ay taq-taq am na ñu wax ni dafa dem dafa aajo ci guddi ci heure guddi bu ñu xëyee Abraham ni ku def lii ñu ne ko kenn ci waa diine Kaaba googu nga waxoon ni da nga soppi aju Kaaba gi andi ko ci sa église bi kenn ci ñoom mu léegi li ma waxoon mu naqari ko moo tax mu ñuy def ci lii Abraham daal di ci ba nga am lu ko naqari ni kon bala maa bàyyi sax jëmmi Kaaba gi laay màbb far toj ko mu jeex ci loolu ci la jëlee ab arme bu mag arme ba galab dañuy wax ni ay ñaari fat ñu jiitu ci kanam arme bi xam ni sax ngir tiitloo nit ñi ko xamul lañ ci daan jublu xam ñoom tàggatoon nañu yow salaam mu jóg ñëw gis si Abraha dafa mel ni ñëw bi mu ñëw ba te jàpp jël ga du mot lépp rek li mu si jublu mooy tappaas leen ngir mën a déclarer guerre digganteem ak ñoom Abdul Mutalib ba mu ñëwee wax na ba ko Abraha gis am na yërmande ko jëm ko jox lool buur la ngir bi ñu ko teg ci kaw lal bi ñuy bokk lan waaye war naa doon am ci moom it ñu ko muy toog ci suuf ba tax na dafa wàcc toog ak moom ci suuf daal di koy laaj ni ko mu doonoon sa itte Abdul Muttalib tontu woon ni ko dangaa jàpp ak jur fii te jàppaale ci sama jur moom laa ñëw ngir li ci sàkku dimbal ci nga daloo ma ko mais Abraham wax entrepreneur dox na seen diggante ni ko neexal bi ma koy door a gis am na fu ma ko tegoon ci war ma waaye nee ko war ma jooju dañ ba mu ko waxee Abdul Mutalib ni ko am lu ko waral mu ne ko nee ko dama leen def ngir ñaar si mbir boo xam ne ay baayam ak i maamam ñun la ñu gëm nga jàppoon ne bu ñëwee ci loolu la wax mu koy gën a itteel waaye ñun dañuy wax ci mbirum ak jur gi mu jàpp ci la gën a jàng waaye fekk ci man ñoom ñoo ko jur gi sama njëriñ ñu ko war a lijjanti bu doon néeg bi mu dégg ne daf koy màbbu si nag dafa am boroo bu dul man bu ñu waxee loolu Abraham dafa am beneen borom bu koy aar mu ne ko waaw mu ne ko baax rek kooku mu koy xaar kon daal koy delloo ak njëriñ ne ko maa ngi ko fi xaar ba xam dana ko mën a aar wala ci biir loolu dañ ko